soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Sen Vision damay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew. ok auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam si ne yéenay bàyyi xel seen site bu mag bii ni di Xidmatul Xadim TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waaye di leen ndokkeel bu baax a baax waaye di leen ziyaare fii ci Pikine Rue 10 ci cant gi nga xam si ne Serigne Moustapha si mi ngi koy taxawee di koy ñaanal Serigne Mor khady si ak Serigne Malick Bassine si kon mu mel ni kon boobu ba léegi ci suuba la ñii fi waaye bëgguñu dara raw leen incha allah ci seen site bu mag bii nii di Xidmatul Xadim TV kon mu mel ni tamit ñu ngi toog ak suñu jëwriñ suñu xarit suñu lépp di Serigne Saliou GUEYE BADAR kon xam naa li ñuy def rek mooy dëkk ko suñu micro xam naa mu wax ñu maanaam bis bi ndax mel na ni ki nga xam si ne mu woote bis bi di Serigne Moustapha si day xaritam lool xam naa mu wax ñu digganteem ak moom ak ci bis bi ban yëg-yëg la ci am kon Serigne Saliou GUEYE BADAR ñu ngi lay siyaar bu baax te di la ndokkeel baax a baax. Cheikh ñu ngi lay siyaare bu baax di jiital ci néew bi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom fi toog jotaab Cheikhul Khadim ñu lay siyaara sunu xalifa waajur Serigne Cheikhouna GUEYE BADAR di siyaare mboolem ñu nekk ci jotaay bi tàmbale ko Serigne Cheikhouna Mbacké di sunu wëllëre di sunu xarit Serigne Saliou Mbacké ñu ko Serigne Saliou Mbacké Nourullah ak Serigne Xabbaan Sër Mouhamadul Bachir ñu ànd ñëw fii ci bis bi nga xam ne suñu bis la kàddu yi nga xam ne dañ koy gàttal rek Serigne Moustapha ñu ngi koy ndokkeel baax ci bis bi nga xam ne da koo taxawal di ci sant ñaari maamam yooyu muy Serigne Mor ak Serigne Malick di ziare Serigne Moustapha mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi Serigne ñu koy wax Serigne Moustapha al Karim Serigne Moustapha si mi woote bis bi nag ba mu jaral nañu ñëw fi toog boobu ba tey Serigne Moustapha si day ku baax di ko yaru di ko bëgg Serigne Touba di ko woyof di ko ma bëgg lool waxtu wu nekk day jug di ñëw sama kër waaye may itam waxtu wu nekk li may jug di ñëw këram néew na li may jug dem këram moo koy jug dem kër keneen léeg-léeg ñu toog di waxtaan te lu baax rek la ñuy waxtaane muy nit ku yaatu di nit ku bëgg lu baax loolu nag moo tax ñu ñëw ngir wane sunu cofeel ci moom wane sunu mbégte ci moom si Moustapha nit ku baax la nit ku fonk jaam yàlla la nit ku fonk ay maam la fonk ay maam nag tax na lu bare bare bi mu ñëw ci Dakar gi defu ko lu bare bare itam jëmu ca ci lu baax rek la jëm moom rek la bëgg kon loolu moo tax ñu jàpp ko suñuy maam nag bokkoon nekk demandoo gànnaar ndax gànnaar du ku nekk fanaan dem daanañ la xool ci xam-xam xool la ci alxuraan ba nga man ko ngay doogay dem suñ ba tatagal la man mii di wax sama maam dem na gànnaar ku jur sama waajur suñ Mor moom itam maamam nekkoon na gànnaar ak suñ Mor Penda mais di maami Serigne Cheikhouna Mbacké bi kon day mel ni sunu àndandoo asar ndax suñuy maam tase nañ fa loolu rek mooy ànd bi tey ñu ànd ci dëgg ànd ci ak mbaax ànd ci Serigne Touba sunu yëngu sunu daal ñun ñëpp Serigne Touba rek la sunu waxtaan itam génn loolu rek moo waral sunu jotaay fii ci bis bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. macha allah jërëjëf Serigne Saliou GUEYE BADAR mu mel ni tamit wax dëgg yàlla gis nañ teewaay bi kon ni nga ko waxee rek maam ànd bi lépp Serigne Touba ko waral maam ginnaaw bi loolu jàllee maam bi nga teewee fii maam ban yëg-yëg nga am ci sëñ bi. yëg-yëg ma fi am daara naa fi sax ndax déglu naa fi xasida yoo xam ne tax na ma daanoo xasida yu neex ñu waxtaane fi Serigne Touba waxtaan wu neex woo xam ne bis bi daal dundal nañ ko ci alxuraan dundal nañ ko ci xasida dundal nañ ko waxtaane Serigne Touba te loolu nag mooy ak murit. waaw kay jërëjëf kon Serigne Saliou GUEYE BADAR ci kàddu am solo yooyu ñu ngi la ñaanal yow tamit suñu borom defal la tawfeex yàggal taxawaay bi ndax képp ku wax rek la ngay wax mooy Serigne Saliou GUEYE BADAR jàmbaari Serigne Touba kon loolu moom tawfeex la kon sagu yoon wi nga kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ba li nga yéene liggéeyal Serigne Touba lépp suñu borom defal la si tawfeex nga bañ a am benn gàllankoor ci barkeb Cheikhul Khadim ak ay jërëjëf.
soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Thiene Vision dangay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew. le